kañ laay dee fan laay dee naka laay dee rek tub du jafe parce que mën nga ne naa xaaral ma xaaral rek parce que tamit mbir mi nga dee ci guddi waaw loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk te doomu adama du ñàkk pexe maanaam jullit du ñàkk pexe parce que au moins pexe moo tax ma di ko def maanaam loolu du pexe de loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk parce que mbir la moo xam ne baaxul te gannaaw ba mu ci réeré yaakaaroon ne lu baax la jamono boobu amaan na tuuti njëriñ parce que li koy waral mooy dem téeréer waaye boo ci gindikoo rek am nga ci responsabilité waaw am na ci responsabilité de te dafa am lu ci nekk xam nga dafa am benn bés benn mbokk mu daal di may laaj benn question bu xaw a doy waar mu ne man dafa am lu ma xaw a jaaxal ma ne ko waaw mu ne ma ñaar dañoo bokk ndey ak baay kii dëng lool kii jub lool te ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay te ñoom ñaar ñëpp bu ñu juddoo ba nekk ay xale seen papa daf leen a jël yóbbu leen daara ñoom ñaar ñëpp mokkal nañu mais bi ñu ñibbisee ci dëkk bi ma ne ko waaw mu ne ma kii moom ma ne kaa mun ma islam moom macha allah dafa nekk koo xam ne dëng fu dëng nekk yàq-yàq ma ne kaa mu ne ma munu cee muñ waaye kii dafa jub xoj mais ana lan moo waral loolu te pourtant ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay ma ne ko